Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaw mbokk yi bii mooy deuxième partie biñ leen di tegal ci waxtaanu Oustaz Niang Mbaye bi nga xamante dafa am solo lool. première partie bi jàll na. waxtaan bi nag dafay aju ci nit ñi nga xamante ni dañoo am rakk yu jigéen wala doom yu jigéen wala jarbaat yu jigéen wala ay sœur yu jigéen ñooñu la waxtaan wi concerné ak bépp jigéen. ci gàttal daal waxtaan wi ñëpp la concerné mu nekk loo xamante ni lu ñuy dund la lu am solo nañu ñëw ci deuxième partie bi barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. fi ñu toll nii gone bu jigéen mi ngi ko topp lu mu bëgg ci alal fi ñu mënu ci dara parce que ndaw si da koo piégé ba filmer ko ci portable am gis nga yi may nettali nii léegi nekkatul yu ñuy liir ci ay fooy maanaam lu ñuy dund mu jege ñu yo lool la ndaw si da ko filmé ci portable am ñuy mooy yàlla futteeku bu bon ndaw si ni ko lenn bis bu ma la nee defal ma nangam defaloo ma ko rek keroog boo yeewoo di ko fekk YouTube fi mu toll nii fu nekk man nga ko xewee muy wuyu lu nekk mi ngi ko koy defal ci àll da ngay gis ni kii réccu na moo tax ma ne léeg-léeg nit ñi danañ ñëw di wut ci ay solution fekk ñoom dañ leen di problème parce que yow doo xam looy wax. am na waa joo xam ne jabari jàmbur la ko def ku góor jabari jàmbur la fexe ba njaaloog moom te bàyyi leen xel ni gis nga yi may wax ni déw mu ba ginnaaw waataani Tamba di nettali la fa nekk fi ñu dëkk laay nekk di maanaam fi ñu dëkk mooy suñu entourage yi ñu wër pour ñu xam ne maanaam musiba ji fi nekk nii léeg-léeg sa war a mën nay alaw ci ko de taat ki ne ci biti moo koy seen yow mënoo koo seen parce que yaa ngi tëdd nelaw jabari jàmbur la piégé ba njaaloog moom fekk jëkkër ji dafa tukki fi ñu toll nii bu mu sox ndaw si dana ko fa woo mu fekk ko fa lu waral loolu xam naa mën naa bañ a nekk da koo filmé wala da koo nangam waaye nag comme am na bunt xam nga am na loo xam boo ko xasee am bunt am na góor ñoo xam dañuy ñàkk jot loolu mu siiw seen yoon néew ci parce que am na loo xam bu siiwee maanaam ñaari nit bu ñu daje woon mbir mi siiw ku jigéen kii ci gën a métti ku góor gi am na keneen koo xam ni moom it kazaalika ku góor moo ko peese ci biir sëy la nekk ku góor peese ko ba nax ko njaaloog moom subhaana rabbil aala yàlla mooy ku màgg gis nga yëf yi dafa jàll lu yàgg ku góor gi moo tëdd ba ku ci gént bi mu géntee mu gént soxna si am muy ku muy àndam maanaam affaire bi action bi amoon la waa ji gént ci nelaw waa ji bi mu ko géntee maanaam li gën a yéeme mooy action bi na mu amee noonu la ko waa ji géntee waaye nag xam nga gént moom mënoo cee yeewu rek daal di lakk dëkk bi mbaa nga tukkal façon enquête bu ne enquête na ko ndaw si pour bëgg a xam waaye mënut a xam parce que ndaw si donc xam ngeen ne leneen su la naan al waladu lil firaas doomu njaalo bu juddoo xam nga ne moom kañ ko mën a askane mooy kasu ko jur ko kooku ko jur waaye xam nga bàyyi ji mënoon jiwee bàyyam parce que bu jigéen juy njaalo mën naa ànd ak ku nekk lii may wax nii lii ma mujjee wax nii yàggu li may mujjee wax nii ma mujj baat bii ma mujjee wax moom yàggu bu amee léegi fi ne mi ngi jur ay jafe-jafe yoo xam ni yàlla rek moo ko xam ndax xam nga suñu borom ku maanu la yéen a ngi fàttali ko xutba ji ñu fi defoon ci njaalo newoon naa gis nga boo njaaloo kër diw joxe fa ñaar dërëm bis bu ñuy njaaroo sa kër génn wàllu 15 lañ fay joxe parce que bor la bu ñuy fayante noonu la ko yàlla da koy def baa ngi sos moo ko tey saa boo njaaloo benn joxe fa ñaar dërëm génn wàllu 15 la ñuy joxe sa kër dinañ fa jaal te bor la bu ñu lay fay maanaam waxuñu ay mbiri àllaaxira ak sa diggante ak sa borom te xam nga góor gi njaaloo jabari jaambur moom yow ci lislaam yow koo xam ne yow kontatoo dañ laa war a nar a yow fol bu bàkkaar bokk ci biti te tey li muy am dafa bari de wallahi alazim li muy am dafa bari na lool laa wax lool lii may wax nii bari na lool mi ngi am waxuma njaalo de waxuma la xista bi ma doon wax tànk waxuma xale bi nekk étudiant waxuma loolu dama ni góor yi njaaloo jabari jaambur fi mu toll nii dafa bari lool maa la ko wax yii saa ca góor ña lay jóge yii saa jóge ci jigéen beneen bi ci des mooy mbokk jullit yi ñu xam ni
ñu toll képp ku yàlla wërsëgal doom bi jigéen saye boobu nga tiit wala fi dañuy wax ni gor dëgg ci bu jëkk nga gor yu jëkk yi ku ci masaana am doom ji jigéen bis bi ngay noyyi xam nga noyyi ku doon daw gaynde ba ak ba sobe gis nga noyyi xittindiku googu ngay noyyi di wane ni man lii kat dina sama xel dal na nee na bis bi nga mayee sa doom bañ teg ko ci ay loxo ñu bari tey ñi ngi mayee seeni doom fekk seeni doom bañ sëyee seeni jëkkër dañ gis nga nag ma wax la ko bis ni ki tey solution yi ñuy faral di régler ci wàllu sëy bis bu nekk rek ngay am bind bu bees bokk na ci problème yi koy waral mooy góor day am yaakaar dem ba takk la ñëw fekkul ci yow ak ndaw gis nga problème yu mel noonu du neex a réglé gis nga léeg-léeg nit day am jafe-jafe nga réglé yeewu suba ba ngoon lu ne nga def ko du sotti fekk affaire bi ci source ba la mi ngi mel ni bâtiment bi nga bëgg a réglé nga ñëw xool gis nga benn fichier rek affaire baa nga fekkee ca suuf xaw nga gas yu bari ay jigéen yu bari nit ki day yaakaar ni kii gone la fekk du gone te gis nga yaakaar bi tax góom la bu neexul a faj ci biir xol nit ki mën na dana rek mën na laa jàppale ma waaye yaakaar ju tas jooju day waral maanaam ni cofeelam garab bu dul màgg garab bi da nga koy jëmb rek mu toll nii du màgg mu même boo doon roose bis bu nekk du màgg li ko teree màgg mooy feebar bi dafa nekk ci biir xol bi beneen bi ci topp mbokk julit mooy jamono bi ñu toll ginnaaw moytu ak di ma ni ko yàlla ak góorgóorlu kenn ku ci nekk saye boo ngay tàllal sa loxo sa borom mu sàmmal la sa njaboot sàmm yàlla rek moo ci mën dara fi nekk nii ginnaaw effort yi ngay def ak góorgóorlu gi ndax ndaw sii ngeen dégg jàpp naa ni ak ku ni mel ak ñi ko yaakaaree ba def université ba ay mbokkam di ko nawlu fii la mujj waa kon ndaw si nga xam ne melut nii jàmbaaree wut nii fonkee wut ko nii xoolal musiba yi xew ci mbedd bi nga xam ne daanaka ay provocation dëgg la jigéen ñi def ci góor yi mu góor la yow bi bëgg a baax sax boo jaaree ci mbedd bi doo mën a baax lu waral loolu parce que yaa ngi gis yoo xam ne nit nga te nit yàlla da ko bindee bànneex malaaka da mooy suñu borom parce que dafa amul bànneex doomu aadama day mooy suñu borom parce que dafa am bànneex kon jamono jooju mën naa ni bis bu nekk yaa ngi toll ci guddi bu set a guddi li may jeexale nag mooy jumtukaay yi xarala yii lu waay man na ko def ci di moytu gis nga suñu xeeti appareil yii am na ci appareil yoo xam ne buñ koy liggéey am na ci appareil suñu xeeti appareil yoo xam ne buñ koy liggéey dañ ciy installé loo xam ne ci biir boo dajji woon portable ba nga dindi loola sànni defaat sa portable du tee nga continuer mën a dem kon loolu da lay wan ni loolu amu fa njëriñ gis nga loola bokk na ci li muy liggéey ci téléphone yi mooy daf lay enregistré yow nga xam ne léegi suñuy noonu jekku nañu ci xeeti jekku loo xam ne même bu moyuwoo yàlla defoo dara yow yaa ngi toog ci li nga toog waaye am na yu bari yoo xam ne yaakaar nga ni secret la fekk nekkul secret te loolu mi ngi am ci suñu xeeti téléphone yi loolu na nga ko bàyyi xel beneen bi ci des nag na nga yëg ni borom bi subhanahu wa taala def na jamono ji ñu toll jamono la ñoo xam ni gis nga musiba yi saa bu xësee am ci sa bopp moo xam góor gi moo njaalo wala jigéen gi moo njaalo wala ila axiri wallahi di nga gis ci ak xeetu wàññeeku ak dellu gannaaw ak doye di goo xam ne yàlla rek moo ko xam gis nga njaalo bokkut ak yenn xeeti bàkkaar yi bàkkaar la yëpp yàlla nga tooñ waaye bàkkaar bu mel ni njaalo bokk na ci danger yi mu am mooy yow sa digganteeg sa borom kiiraange yi kersa gi ci doxam day xotteeku yow sa digganteeg sa bopp yow ci sa jëmmi bopp yaay njëkk yëg da ngaa jéppi sa bopp sa digganteeg nit ñi da ngay gis ni mu rattaxeewut noonu sa digganteeg li nga xamante ni mooy say jaamu yàlla motivation bi nga am ci jaamu yàlla dootoo ko mënati te it nag mu def nag bàkkaar bi sa borom jéggal na la ko mën a jéggal ko lii nag mbokk jullit